asalaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci émission bi weesu gisoon na ni sëriñ si ak xutbakat yi ak pharisien ya doon ñaawale yeesu di ko wuta jàpp ngir rey ko, waaye kenn mënu ko woon a jàpp ndaxte waxtu wi mu war a dee jotagul woon. tey nag dañu bëgg a jëm kanam ci linjiil ngir dégg ni yeesu yeye woon ñi ko doon weddi ak ni mu faje woon genn gumbag judduwaale. loolu moo waral sunu njàngum tey di tudd leeru àddina si. nu ngi jàng ci linjiilu yowaana saar 8. mbind mi nee na, ca ëllëg sa ca fajar yeesu dellu na ca kër yàlla ga. mbooloo ma fa teewoon wër ko mu toog tàmbale di leen jàngal. yeesu ne leen, man maay leeru àddina si, ku ma topp doo dox ci lëndëm waaye dinga am leeru dund. pharisien ya ne ko, yow yaay seedal sa bopp, kon li ngay wax du dëgg. yeesu tontu leen, maa ngi seedal sama bopp, teewul li may wax di dëgg, ndaxte xam naa fa ma bàyyikoo xam fa ma jëm. waaye yéen xamuleen fa ma bàyyikoo ak fa ma jëm. yéen fii ngeen bawoo ci suuf, waaye man ca kaw laa jóge. àddina ngeen soqi ko, waaye man bokkuma ci. ñu ne ko, yaay kan? mu ne leen, li ma leen waxoon ca njalbeen ga, bu ngeen yëkkatee doomu nit ki dingeen xam ne maay ki nekk. dingeen xam it ne duma def dara man ci sama bopp, li ma baay bi jàngal rekk laay wax. te it dingeen xam dëgg gi, te dëgg gi dina leen goreel. ñu tontu ko ne, nun ci Ibrahima lanu soqi ko, te musunoo nekk jaamu kenn. nan nga nu mën a waxe ne dinañu leen goreel? yeesu ne leen, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, képp kuy bàkkaar jaamu bàkkaar la. te jaam du bokk ci kër gi ba faaw, waaye doom moom ci kër gi la bokk ba faaw. kon nag bu leen doom ji defee gor, dingeen nekk ay gor tigi. xam naa ne askanu Ibrahima ngeen, waaye yéen a ngi may wuta rey, ndaxte li may jàngale xajul ci yéen. li ma sama baay woon laay wax, waaye yéen li leen seen baay di wax ngeen di def. ñu tontu ko ne, Ibrahima mooy sunu baay. yeesu ne leen, bu ngeen dee waa kër Ibrahima dingeen jëfe ni moom. léegi nag yéen a ngi may wuta rey, man mi leen jottali dëgg gi ma jële ca yàlla. Ibrahima deful lu ni mel. li ngeen doon ne ci seen baay rekk ngeen di def. ñu tontu ko ne, ñun de dunu doomi xaram, benn baay rekk lanu am, mooy yàlla. yeesu ne leen, bu yàlla doon seen baay dingeen ma bëgg, ndaxte ca moom laa jóge ñëw ci ndigalam. ñëwaluma sama bopp, waaye moo ma yónni. lu tax déggu leen li ma wax? li ko waral moo di mënu leen koo déglu. seytaane mooy seen baay, te bëgg-bëggam ngeen di bëgg di def. boomkat la mësa doon, du taxaw mukk ci dëgg, ndaxte dëgg nekkul ci moom. buy fen dëppoona ak jikkoom, ndaxte fenkat la, te ci moom la fen soqi ko. waaye man damay wax dëgg, moo tax gëmu leen ma. kan ci yéen moo mën a seede ne bàkkaar na? su ma waxee dëgg nag, lu tax du ngeen ma gëm? ku nekk doomu yàlla dina déglu ay waxam, waaye nekku leen doomu yàlla, looloo tax du ngeen déglu. yawut ya ne ko, ndax danoo waxul dëgg bu nu ne nitu samari nga te danga am ay rab? yeesu ne leen, aw ma rab, waaye sama baay laay teral, te yéen dangeen may toroxal. wutuma màggal sama bopp, keneen a ma koy wutal, te mooy àtte. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, kuy sàmm sama wax doo dee mukk. yawut ya ne ko, léegi wóor nanu ne danga am ay rab. Ibrahima faatu na, yonent yépp faatu, yow nga naan kuy sàmm samay wax doo ñam dee. sunu baay Ibrahima faatu na, mbaadu danga foog ne yaa ko gën a màgg? yonent itam faatu nañu. waaw, loo teg sa bopp? yeesu ne leen, su ma dee màggal sama bopp du am maanaa. sama baaye may màggal, moom mi ngeen naan mooy seen yàlla.
xamuleen ko nag, man maa ko xam. su ma ne woon xamuma ko, ab fenkat laay doon ni yéen, waaye xam naa ko te maa ngi sàmm waxam. seen baay Ibrahima bég na bi mu yëgee sama ngan. bi mu ko gisee it bég na ci lool. yawut ya ne ko, amaguloo 4 fukki at ba noppi nga naan gis nga Ibrahima. Yeesu ne leen, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, laata ñuy sàkk Ibrahima fekk na ma doon ki ñuy wax maay ki nekk. noonu ñu for ay xeer bëgg ko sànni ngir rey ko, waaye Yeesu nëbbu génn kër Yàlla ga. gannaaw loolu nag amoon na fu Yeesu jaaroon gis fa waaju judduwaale gumba. taalibeem ya laaj ko ne, kilifa gi, lu tax waa ji judduwaale gumba? ndax bàkkaaram a ko waral wala bu waajuram? Yeesu tontu ne, ajuwul ci bàkkaaram wala bu waajuram, waaye loolu dafa am ngir jëfi Yàlla yi feeñ ci moom. bëccëg lanu wara matal jëfi ki ma yónni. guddi dina ñëwi goo xam ne kenn du ci mën a liggéey. ci ba may nekk ci àddina may leeru àddina si. bi Yeesu waxee loolu ba noppi, dafa daldi tëfli jaxase lor wa ak ban tay ko ci bëti gumba ga ne ko, demal sëlmu ji ca bëti Silowe. gumba ga daldi dem sëlmu ji dellu si di gis. dëkkandoom yi ak ñi ko xàmme woon bu jëkk ci yalwaan naan, xanaa du kii moo daan toog di yalwaan? ñii naan moom la de, ñee naan du moom, dañoo niroo rekk. mu daldi leen ne, man la de. ñu ne ko, lu ubbi say bët? mu tontu ne, ku ñuy wax Yeesu moo tooyal ban tey ko ci samay bët ne ma, demal sëlmu ji ca bëtu Silowe. ma dem nag sëlmu ji daldi gis. ñu ne ko, ana waa ji? mu ne leen, xamuma fu mu nekk. noonu ñu daldi indil farisiyen ya nit ki gumba woon. ndekete Yeesu bés bi mu tooyalee ban ubbi bëti gumba ga bésu nooflaay la woon. looloo tax farisiyen ya di laajante waa ji fu mu jaar bay gis léegi. mu ne leen, dafa tay ban ci samay bët, ma sëlmu ji ba fi ma nekk maa ngi gis. ci noonu am ay farisiyen yu naan, ki def lii mënula jóge ci Yàlla ndaxte toppul ndigalu bésu nooflaay bi. ñeneen it di wax ne, nan la borom bàkkaar mën a wone yi firnde? noonu ñu daldi féewaloo ci seen biir. farisiyen ya laajaat ko gumba woon ka ne ko, yow loo wax ci moom? yow de la ubbil say bët. mu ne leen, yonent la. yawut ya mënuñu woon a nangu ne nit ka dafa gumba woon tey gis léegi. ñu daldi woolu ji ay waajuram laaj leen ne, ndax kii mooy seen doom ji ngeen ne gumba judduwaale la? kon fu mu jaar bay gis léegi? waajur ya tontu ne, xam nanu ne daal sunu doom la te dafa gumba judduwaale, waaye ni mu def léegi bay gis xamunu ko, te xamunu it ki ko ubbil ay bëtam. laaj leen ko, magum jëmm la te mën na tontul boppam. ragal yawut ya nag moo taxoon waajura nit ka waxe noonu, ndaxte yawut ya dañoo mànko woon ne képp ku seede ne Yeesu mooy almasi bi ñu dàq la ca jàngu ba. looloo tax waajur ya ne laaj leen ko, magum jëmm la. farisiyen ya dellu woowaat ka gumba woon ne ko, waxal ci sa digganteeg Yàlla, xam nanu ne waa joojee borom bàkkaar la. mu tontu ne, xamuma ndax borom bàkkaar la am ndéet. li ma xam daal mooy gumba woon naa te léegi maa ngi gis. ñu laaj ko ne, lu mu la def? nu mu la ubbile say bët? mu ne leen, wax naa leen ko ba noppi, waaye gëmu leen ma. lu ngeen bëgg ci ma di ko wax ak di waxaat? xanaa dangeen a bëgg nekk ay taalibeem yéen itam? ci kaw loolu ñu daldi ko saaga ne ko, yow yaay taalibeem, nun taalibey Muusa lanu. xam nanu ne Yàlla wax na ak Muusa, waaye kii xamunu sax fu mu jóge. waaja ne leen, loolu de doy na waar. xamuleen fu mu jóge te moo ubbi samay bët. xam nanu ne Yàlla du déglu boroomi bàkkaar, waaye nag dina déglu ki koy ragal tey def coobareem. bi àddina sosoo ba tey musunoo dégg nit ku ubbi ay bëti gumbag judduwaale. kon nit kookee nag
bu jógewul woon ca yàlla du mën a def dara. ñu tontu ko ne yow ci biir bàkkaar nga juddoo ba noppi dinu jàngal. noonu ñu dàq ko ca jàngu ba. Yeesu daldi yëg ne dàq nañu nit ka. bi mu dajeek moom mu ne ko ndax gëm nga doomu nit ki. waaja ne ko wax ma mooy kan sang bi ba mu mën koo gëm. Yeesu ne ko gis nga ko ba noppi te mooy kiy wax ak yow. waaja ne borom bi gëm naa la. noonu mu jaamu Yeesu. Yeesu ne ko àttee ma taxa ñëw àddina ngir ñi gumba gis ñi gis gumba. bi farisiyen ya nekkoon ak moom déggee loolu ñu ne ko xanaa kon nun it danoo gumba. Yeesu tontu leen ne bu ngeen gumba woon du ngeen am bàkkaar waaye fekk yéen a ngi naan nu ngi gis ci bàkkaar ngeen di dëkk. amin. noonu la borom bi Yeesu faje woon gumbak juddewaale gi te yedd farisiyen yi ndax seen gumbak xel. ci lu wér borom diine ya doon sonal ka gumba woon seen gumbaay yeesoon silmaxa ndaxte ñoom mën nañu gis waaye bëgguñu gis. looloo taxoon ñu for ay xeer ngir sànni leen Yeesu. seen bëti xel lañu gëmm ngir bañ a nangu ne Yeesu mooy almasi bi di kàddu gi nekkoon ak yàlla ca njalbeen ga. naka noonu gis nañu tey ñaari fànnay gumba ñi gumba ci bët ak ñi gumba ci xel. lëndëmu gumbak xel moo yées lëndëmu silmaxa ndaxte ku say bët gumba doo mën a gis mbiri àddina wante ku sa xol ak sa xel gumba doo mën a gis mbaa xam mbiri àllaaxira. kàddug yàlla dafa nuy won ne doom aadama yi dañu mel na ay gumbak judduwaale ci seeni xel ak ci seeni xol. ci lëndëmu bàkkaar lanu juddoo te ci kaw sunu pexey bopp amunu jenn yaakaar mbaa benn xam-xamu yàlla. nu ngi toog ci biir lëndëm gi te sax danu bañ leer gi ni mbóot ragalek leer. wante yàlla bëggul kenn ci nun toog ci lëndëm gi. loolu moo tax mu feeñalal nu ab musalkat bu am doole di borom bi Yeesu Kirist. loolu la mbind mi wax bi mu naan yàlla sunu borom fees na ak yërmande ba tax muy wàcce ci nun jant buy fenk ngir leeral ñi toog ci lëndëm takkandeeru dee tiim leen ngir jiitenu ci yoonu jàmm. ñëwuk Yeesu ci àddina dafa mel ni jant buy fenk. ni nu ko gise woon yonent yi ay làmp lañu woon yuy leer ci àddina su lëndëm si. waaye Yeesu Kirist mooy jant bi indi leer ci nit ñépp. yonent yi dañu mel ni biddéew yi ak weer wi leeral guddi. waaye Yeesu mooy jant bi leeral doomu aadama ngir musal leen ci lëndëmu bàkkaar. ñaata jant am ci àddina? benn jant rekk moo am. ñaata musalkat la yàlla wàcceel bàkkaarkat yi? benn rekk. waaye lu ëpp ci doomu aadama yi ràññeewuñu loolu ba tax ñuy wëndeelu ci lëndëmu bàkkaar ba tey. moom la mbind mi wax bi mu naan Yeesu Kirist mooy leeru àddina si. leer gi feeñ na ci biir lëndëm gi te lëndëm gi jàpp ko. ci àddina la nekkoon àddina si ñu sàkk jaarale ko ci moom te àddina xamu ko. yow miy déglu tey ndax yaa ngi dox ci leer gi wala dangay wëndeelu ci lëndëm ba tey? mbokk yi jërëjëf ci déglu bi. ci njàng mi ñëw bu neexee yàlla dinanu jëm kanam ci Linjiil ba gis ni ndamu yàlla feeñe woon ci Yeesu nib jant. su fekkee ne am na lu ngeen bëgg a laaj ci li nu jàng tey na ngeen nu bind ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li almasi bi Yeesu wax bi mu naan man maay leeru àddina si ku ma topp doo dox ci lëndëm waaye dinga am leeru dund.